asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vraiment c'est très important. foot local la ngi tàmbalee lii nga xam ne kat mooy xibaar yi kii nga xam ne mooy Moustapha Seck bi nga xam ne jàpp leen moo ne woon coach su US Ouakam bi nga xam ne voilà dañ ko mujj dàq nag jàpp leen moom lañ jàppalee l'homme des montées ndax yéegal na club bu ci mën a Teungueth FC Guédiawaye NGB Oslo FA kon kat moom mi nga xam ne kat mooy Tafa jàpp leen kon moom kat yéen reprendre service ci lu mu yàggul dara muy soxandikoo ci Wiw Sport nag club bi nga mooy CNEPS ñi ngi def ay jéego kat pour tabb ka la nga xam ne mooy seen directeur sportif. Jeux africains yi dina amee foofee ca Ghana kon ñi ngi fësal ci këru xibaar yi voilà nag Sénégal dinañ am comme délégation 130 personnes ek ci délégation boobee kat voilà nag. ñi nga xam ne ñooy jongante nag ñoo ci ndara ëpp ndax ka 12 discipline nañu fësal ci kayitu xibaar yi ek nag ci wàllu football xam ngeen ko suñu UV ci nañ bokk de même que ci wàllum jigéen ñi ek du wàllum football dong ndax ñi ngi fësal lu ci mën ne lutte judo de même que boxe aussi Sénégal dinañ ciy jowante. Jeux africains yooyu dina tàmbali nag sa 8 mars comme ni nga fësalee ñu ndar ko ndar kepp 24 mars. Abdou Salam Mbaye bir mooy entraîneur principal association sportive de Kolda kon nommé nañ ko la nga xam ne mooy nouvel entraîneur de l'équipe nationale suñu gaynde yi nga xam ne mooy les malentendants ñu tax luy jàpp leen bu baax moom mooy utu ka nga xam ne mooy Souleymane Fomba bi nga xam ne mooy le champion d'Afrique titre de même que yóbbu leen ba ci demi-finale bi ci mondial bi weesu. ñi ngi fësal ne kat waa Guinée dañuy am wóolute ca ka nga xam ne mooy Kaba Diawara kat mu wéyale ak ñoom ginnaaw gi kat ba mu leen yóbbee ba ca quart de finale ci CAN bi weesu. ek jogante yi Ligue des champions bi doon nañ ko wéyle ce mercredi ci noonee nag Real nag am na match bu metti lool devant les Allemands yooyu Leipzig ndax dañuy mujj tembo 1 but partout ek jàpp leen kenn mooy Vinicius Junior mu njëkk lakk caax à la 65e minute ek boobay mooy 15e but ci saison bi yëpp Orban feeloo ko à la 68e minute ek Allemagne amoon na yaakaar ndax metti nañ la pression que les hommes dans le tir waaye kat loolee du mujj antu ndax ñoom kat dañ leen di mujj éliminé foofee ci Bernabéu ek ñi ngi fësal kat moom mi nga xam ne kat mooy Vinicius Junior voilà nag ci action bi nga xam ne voilà venez ñaaw na lool comme ni nga fësal ci Orban ek arbitre ba carton jaune donc la ko jox kon ñu bëri ñaawlu nañ kat arbitre banam doxale ak varam ndax kat ça mérité vraiment benn carton rouge kenn mooy Habib Beye mu ne à 99,9% kat loolee rouge bu leer nañ la kon arbitre banam doxalee kat ñu bëri ŋàññi nañ ko. et Real de Madrid bi kenn du ko présenté ti voilà ci 21e siècle bi voilà bi mooy seen 15e fois kat ñuy dem ci quart de finale yi. et que foofee ci Real de Madrid li ngeen mooy classement des meilleurs buteurs ci joŋante Ligue des champions bi toujours Cristiano Ronaldo mu nekk ci kaw avec 105 buts Karim Benzema di ñaari avec 78 buts Vinicius moom nag mi ngi ci ñeenteelu toogu bi même nombre de buts que Rodrigo ku ci nekk am nga 18 buts. Man City mujjee daan wane doolam ci daan waaye mooy Copenhague 3-1 ak Kanji mooy njëkk la ko ca à la 5e Alvaro Alvarez laay wax sax feelu ko la 9e ek kenn mooy El Younousi mooy réduire score à la 29 ek Haaland l'incontournable dugal le 3e but à la 45e minute plus 3. kon les champions d'Europe en titre kat ñi ngi wane seen doole ndax kat mën naa ne tegle nañu 20 matchs yi nga xam ne amaguñu ci benn nërmeelu ek seen dernière défaite kat bu ñuy remonté 6 décembre 2023 lu woon ek ñu delluwaat ci ki ngeen mooy Erling Haaland bi nga xam ne dugal na 29e but ci saison bi kon moom mooy premier jour ci taarix mu dugal 14 buts ci 15 premiers matchs yi en phase élimination directe ci Champions League bi kon kenn du moom norvégien boobee ci carrière ci Ligue des champions jot naa dugal 41 buts ek ci 37 matchs yi mu jot doxal waaye naam bi yooyee bëri na lool waaye xibaar bi neexul kenn mooy Matheus Nunes moom kat voilà nag baaraam ba moo damm comme ni ngeen gisee ci image bi ek kenn mooy Manuel Neuer moom mi nga xam ne amal na clean sheet contre Lazio kon bi mooy 57e clean sheet am ci 136 matchs yi nga xam ne doxoon na ko ci Ligue des champions bi égale na ki am mooy Iker Casillas bi amaloon na kat nombre de clean sheet mooy kat toog 57 matchs kenn mënu la ko say caax ek moom kat ci 177 matchs la ko amee woon. ñi ngi fësal ne Euro bi kat voilà 100 jours moo ci des laata kat ñu koy jëwante ci Allemagne ek nag voilà ñi ngi xaar ay ndaw yu ci mën Virtu foofee ci Allemagne wala bokk ay star yu ci mën Ronaldo Mbappé De Bruyne Pedri Van Dijk
Bellingham, Kroos ainsi de suite. Luis Enrique kat mi ngi fësal ne ki nga xam mooy Kylian Mbappé kat ëllëgam du doon ca Paris Saint-Germain, kon leer na leen nañ kat dina fa quitté ak dëggal xibaar boobee mooy Fabrizio Romano à 100% kat naam amal na performance XXL performance mu cay mu amal doublé contre Real Sociedad waaye taxul benn yoon kat moom meen mooy Mbappé kat dana fa quitté ak ñu delluwaat ci joŋante bu Real de Madrid laata ñuy dugg kat am na ñi nga xam ne woon foofee di jaay écharpe yu Mbappé comme ni nga gisee ci image bi ak doon nañ ko jaay supporter yi à 10€. Yacine Adli bi ma ngay doxal ci AC de Milan xam ngeen ne Algérie yitte woon na ko waaye moom am wala boog France judo ci noonee mu ne nag benn zone bi dafa bëgg a doxal dans le plus haut niveau ek nag au niveau boobee kat France dong la ko mën a amee au lieu que muy utali ci Algérie. Mohamed Salah delluwaat na ci entraînement yi Thiago Alcantara l'espagnol boobee ba muy signé ci Livi amoon na yaakaar lool ci moom waaye blessure kat moo ko gàllankoor la dal na bi Keita kat moo ko nar a daan ndax contrat bu jeex ci mois bu juin bii kat dana bawoo ci club bu Reds bi. ca Espagne lañuy delluwaat kenn mooy Jude Bellingham moom kat ginnaaw gi bañ ko ruusee ci jàppante bi mu amoon ak arbitre boobee jàpp leen moom kat teg nañ koy daan dina toog ñaari match kat du ko mën a doxal ek nag kenn mooy Carlo Ancelotti mu ne kat moom ak clubam boobee di Real de Madrid kat dinañ def benn appel bu ko defee kat ñu wàññi sanction bi ci doomu anglais boobee. Pedro bi ma ngay doxal ci Lazio mu nekkat Xavi bu ko wóoloo moom sax du daagu benn yoon voilà dafay na utali ca Barça pour indi leen dimbalam waaye comme yenn commentaire yi niñ ko amalee mu ne sax est-ce que bala nga ko fay fekk sax moom benn mooy Xavi duñ ko fa jëlee ndax kat ñi ngi ruuma naan ne saison bu jeexee mën nañ ko remplacer. Président Barça bi mooy Joan Laporta mu ne nag dina def lu mën kat bu ko defee kenn mooy Ronald Araujo doomu uruguayen boobee deseni foofee ca Barça ek à vie kat mu fay doxal. pour rappel Bayern kat ñëwoon nañ ca Barça teg offre bu jege 70 millions d'euros waaye kat les Catalans kat dañ leen gàntal. Joao Cancelo benn mais jàpp leen kat Man City moo ko abale ca Barça jàpp leen kat ñu laaj képp question est-ce que am nga yaakaar desandi kat ci saison wala boog saison bi ñuy dugg ci club bu Catalan boobee mu ne waaw nag loolu dong kat la bëgg Paulo Dybala ndax kat dafa bëgg a topp ci tànk Lionel Messi dem doxal ca Barça loolee lañ fësal ndax kat clause am ñu koy xeem ci 12 millions d'euros et que argentin boobee nëbbul benn yoon bébétam mooy que mu dem doxal kat foofee ca Barça bu ñu soxandikoo ci Sport. Atlético Madrid amal na déggoo ak doomu espagnol benn mooy César Azpilicueta bi nga xam ne voilà bañ ko jëndee nag naam li nga xaati moom ci contrat bëriwul waaye kat li wane nii dal na seen xel ci noonee kat voilà contrat boobee dafay dem ba 2025. Gabriele Gravina président de la fédération italienne de football moom kat dañ koy topp ne kat dafa def njublang ci wàllum xaalis jàpp leen bu baax buñ moyul kat ay daan dina ko yott. André Onana bem jënd na kër bu taaru lool kër yi nga xam ne voilà noble ñoo fay dëkk voilà ñu xayma ko ci 6,5 millions d'euros dans la banlieue milanais. Mathys Tel léegi lépp yemb na xaatim na contrat buy dem ba juin 2029 avec waa Bayern. pour bañ ay coowkat supporteru espagnol yi nga xam ne ñooy waa Villarreal voilà seen club dañoo jël ndogal ne kat fukk ak juróom benn supporter kat ñoom la ñu yóbbu foofee ca Marseille xam ngeen ne Marseille benn public bi kenn du ko présenté ti jàppale kon ces supporters yooyee kat ñooy am droit kat pousser les sous-marins jonte boobee pour rapide dinañ ko amal ce jeudi luy soxlu ci de finale bu Europa League bi. sélectionneur bu Zambie kat moom meen mooy ay miir jàppale bu baax mu ne kat bëgg-bëgg mooy kenn mooy Mason Greenwood voilà bokk ci équipe am. ek loolee la fësal ko bëgg-bëgg Famara Diédhiou kat dugal na bio muy njëkk ak clubam benn mooy Cardiff City ci la nga xam ne mooy championship bi jàpp leen bu baax kon moom voilà nag ñëw na ci club boobu en janvier kon ñu ñaanal ko kat voilà mu gën di lakk caax yi libre de tout contrat Pape Cheikh Diop comme ni nga daan dëppalee l'Espagnol de Pikine voilà nag c'est une façon de la taquiner jàppale moom kat voilà dafay signé foofee ca D1 bu Slovaque bi ak club bi ñu naan Dak Donetska. Pape Ndiaye Souaré moom meen mooy l'international sénégalais bi mu ne nag coupe boobee di coupe d'Afrique vera Sénégal moo ko moomoon bu ñu gisee kat jour yi nga xam ne amoon nañ ko vera nag li nga xam ne nag voilà neexu ko dara mooy que ñu gis équipe bi nga xam ne voilà deewoon nañ et que ñu ñëw kat éliminé ñu et que voilà on se rappelle de 5-2-3 bi nga xam ne kenn du ko fàtteeti et que kenn mooy Sadio Mané mooy joueur benn mu ëpp luñ ko xamante ci Liverpool ndax moom kat voilà saa bu ñu daan amal ay voyage kat danaan fàtte la nga xam ne mooy passeport am comme ni nga ko fësalee ci këru xibaar yi loolee la Andy Robertson voilà nag fësal ci benn waxtaan bu yaatu lool.
ñu addu suñ jonte bi ñu war a amal contre Bénin ak Gabon voilà c'est le moment nag ñu intégré yéen ci ay joueurs ku ci mën a Arona Sangare vraiment son heure a sonné nañ ko waxte dee nag heure bi jot na sëkk ñu wóolu ko ànd équipe nationale du Sénégal jàpp leen voilà c'est le moment kat ñu renouveler la nga xam ne mooy équipe bi et que yenn ñi nga xam ne voilà entre guillemets ay cadre lañ voilà nag nañ may yenn booy kat ñu mën a dugg ndax fii ak 2000 wala boog fii ak CAN 2025 on va voir vraiment une équipe jeune naam yenn cadre yi mënula éliminer totalement may am na ñi nga xam ne vraiment nag buñ mënul dem sax voilà nag ñu tegee leen à côté ndax ñu si bëri amuñu temps de jeu seen club voilà. kon moom mel mooy Arona Sangare am na benn profil typique de Kalidou Koulibaly mi ngi wane boppam nag foofee ci France de même que voilà profil de Moussa Niakhaté kon voilà ñëwam voilà benn renforcement bu mucc ayib la et que du moom dong de kii nga xam ne aussi mooy Mbaye Niang mi ngi lakk caaxi bu baax pourquoi pas moom ndax suñu attaquant yi naam ku ci mën Nicolas Jackson mi ngi lakk caaxi waaye aussi moom kat depuis ba mu signé foofee ci Empoli aussi mi ngi wane bopp et que loolu yi na bëggoon benn yoon ci ay tontak lañ doon amal ci compte foofee ci Instagram mu ne kat bëgg-bëgg mooy mu delluwaat doxal avec ay naataangoom ci tañeer bi. kon moom nañ yaakaar mu doon surprise kat ci liste bu Aliou Cissé bi nga xam ne voilà ñu koy seen ci lu yàggul dara comme que moom lañ fi bàyyi kat mu wóolu kat ay jour ñu amal jowante match xaritoo yooyu et que nag le reste ça ne changera pas voilà comme na ngeen ko xamee comme Aliou Cissé à son habitude kon gars ñi ma defa fa xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.